Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Amina defaloo ko dara or yi nga koy may anamu génneel or yi or boo ko jëndal boo ko camérawee kenn du ko gisaat nga naan Amina dafa sàcc say ki Amina de amul dara waaye de barki Seydina Muhammad sàccu la parce que yow amoo jamaa bu ñuy sàcc visibilité ngay wut ngay doxaane Amina di ko wute ay gel di wooga ay gelu Nicaragua Amina li ma ko mënal waaye yow ki lay jox ay $5000 ngay tayee ndaye mënalu ko bàyyi mënalu ko këram gi ma bàyyi Sénégal ba tey dama koy fay oto bi ma ko may mais à la fin merde Malick naan à la fin merde doo dara keroog ci appel bi maa ngi lay kokkali naan la moo géeta la mën moo ëpp doole doo dara loolu nag lay bañ a dégg looloo nekk point faible boo ko tuddalee moo géet rek àddunaam yàqu ma xam ne attanoo loolu ma ne la moo géeta mën moo ëpp doole nga naan man kapolaa di yuuxu di say man kapolaa boo bëggee defal appel vidéo ma won la ay $100 ma won la ay jamaa ci laa xam ma ni kii wérut ma ni Amina ba mu ne man naa ma ne ko kii wérul kii benn xel la yow mérité woo Amina yow nekkoo jëkkëru Amina bëggoo ko visibilité ngay wut ci moom parce que ba mu ëmbee ba toll ci weer yow waroon ngaa tal leneen yow fa ngay liggéey sax na ngaa waroon a ñaan vacances Amina ñaari tànk hôpital ñaari tànk këram ñaari tànk hôpital ñaari tànk këram man li may wax dama cee am lu ma leer parce que Amina naqar bi yëpp man la ko bokkal yàlla xiir ko ci man fu mu jaaxlee damay woo téléphone ñooy wax téléphone des fois ma wéttali ko ñu kaf reetaan des fois ma defaraat moral yi mu nekk as gor te li muy dund buggul sénégalais yi xam ko ngeen nekk ay góor yi ne léegi ay jigéen ay jigéen jur leen ngeen war a mën a xool ci seen yaay ngeen di jaam te ngay bi nga naan Amina Poté liggéeyul li muy fayeeku bëriwul 800000 la doon fayeeku ma jël ko indi ko Amérique sagaru oto la yoroon da koy luye kër gi mu dëkkoon yaa koy fay ba tey naa ko génnee fi nga naan Amina Poté dafa yor ay rab daa feebar naa génnee fi nga naan ma yow Malick Amina Poté dafa sàcc sa jaaro or buy jot $14 millions yóbbaale ko ba mu tasee Amina wax naa ak moom téléphone nee na pare na ci yow nee na sëy bi tas na te dootul ñëwati Amina Poté nee na dootul ñëwati ci Malick Naar parce que nee na dafa ragal Malick Naar nee na nii bu ko continuer sax Malick mën na ko rey parce que Amina dafa feebar gën ngeen a gis Amina Poté yaram bi yëpp dafa yàqu dañ koo sànni liggéey korte ba wax leen ko tey yéen ñi ko mës a gis dañ koo sànni korte comme ci woo appel vidéo Amina Poté bu la wanee yaram bi da ngay wàccu man maa leen ko man Adamo Amina Poté bu leen woowee téléphone wan leen yaram bi ngeen wàccu dañ koo sànni korte yaram bi yàqu man mii sax maa ci doon dox ànd ak Malick Naar pour wutal ko ay sëriñ bu faju man maa nekkoon ci appel feebar dinaa leen génneel fi ngeen naan li ma xam ak li ma jot ak information yi ma tëdd nii may nelaw ni bay doog a jóg man xam naa ne Amina mii su dee la yàlla maye nanguwu ko Malick na dem wuti ji feneen fu mu joxe guróom yow bu am soo na ba li ngay wax nag man jéem a jubóole rek defar am soo. non pourtant loolu noonu mu wax Adamo. dama ne la loolu noonu mu wax dëgg la nan jéem a defar dama ne la déedéet uyu ma man defaruma Malick ba mu amee million da koo lekk yéen ci lekk man lekkuma dërëm man bokkuma jotuma iPhone 6 defuma su far di am Amina laay faral mooy sama doom mooy sama xarit mooy sama mbokk lekkuma dërëmu Malick xam nga yow lekk man yàlla jax faj lekkuma léegi nag ci liggéey bi laay wax yéen a war a defar liggéey bi même bu TFM la mën a jóge wala ñi ko liggéey dañ ko liggéey ba mu duggantee ak Malick Naar loolu lépp mën na ne mais daal liggéey bi moom wax dëgg yàlla dañ koo liggéey boo xam ne moom Amina boo ko gisee moom yéen ñi xam Amina ku ci gis yaramam bi yow rek xam nga ci dara am soo xam nga ci dara soo gisee yaramu Amina bi bàyyi àdduna Adamo dangay bàyyi Amina appel am na woo wan ma yëpp xam na lii uyu ma xam na lii kañ la yow Adamo waaw lii yàgg na lii 3 mois ci ginnaaw lii 3 mois 4 mois ci ginnaaw Amina moo doon nit ku am sutura di ko sooxaale est-ce que nekkul ëmb bi tamit ak tàngooru yaram bi est-ce que du ëmb bi dañ ko liggéey wuyu ma rox man mii woote naa nekk ci appel ak Malick mais nee na dañ ko liggéey barke Serigne Babacar Si waaw yow sa yaa ngi ci doon jéem di leen jàppale
Roxu man jàppale naa ko ci sëriñ ak yëpp pour mu jéem a faj. yëg naa ko man waaw. maa dem ca seetkat ba wax ak moom mu xamal ma yëpp xamal ma ne non dañ dañ koo ko liggéey liggéey moom. te Malick kaay ma wax la dara est ce que xam nga ne coow li su amutoon Malick da doon takk jabar xam nga loolu mbaa man li ma xam yëg dafa naa bëri ko de yëg naa ko. moo tax ma ne la Amina mii Malick na jël guro gi jël or yooyu mu bëgg a nee xale dem wuti ji beneen xale daal di ko jox non non bul wax loolu am solo. xam na Amina du del si man de bul jàpp wax moo loolu man waaye am solo bul wax loolu. mais tam xam nga ak liir bi nan nii defaraat tamit. rek ndax Malick Naar tamit xam nga. waaw xam nga nit ku baax la day def rek juum na te nee na baalu na. waaw nan kii rek nan rafetal rek am solo dimbali ma rek man nu mu ñëwaatee ci loxoy Malick moo ma gën a. ah man de bàyyeeguma man de non nan rafetal mu ñëwaat rek barke Serigne Babacar. su ma paree dinaa woo Amina gën a jàmb bopp bi yàq lu mu mën déedéet bul def loolu bul def loolu. non non. bul def loolu am solo. mais xam nga lu tax. xale bu ndaw état bi mu toll moo tax soxlawul loolu man dama ko yërëm wóor na alxuraan karim billaahi état bi mu toll la dafa metti instant bi lu dalal xelam rek ñaan ko ba yàlla may ko omi seddu guy bu xasee nag ba am nag ay omi seddu guy moom mooy nag cëggal guyam mooy xool li ko arrangé mu def ko mais pour état bi moom mu toll am nañ ko ñaanal la. lii la di yow ñii de soxna Aïda Sarr yu dee ma ko yónnee mu yokkatu koy bi moom day lu ne la ma yónnee rek nee na awra yi ci Sénégal yëpp la bëgg a yokk. na yokkal Malick naa ndax Malick dem mën a takk ñaaree. bàyyil Malick bàyyil Malick comme ça. c'est fini gis nga man. merci li ma doon taw laa dawatu. teppeeku maa la gën a teppeeku yoruñu cottu ndeyam duñu lëfal ndeyam toog di yàq deru nit ñi Cheikh Ahmed Cissé bu ma ko gisee fii New York lekk data ndeyam man kuy réew maa la gën a réew ku yorul cottu ndeyam doo réew sama kaw. ne ay audio di ma chantage su ma ko gisee lekk lëfal ndeyam gis nga man li ma doon dalu di nekk nit cottu lëfal ndeyam man amul ku mën ci man sarab ndeyam man kenn du ma chantage sama alal maa ko moom kenn du ma chantage Cheikh Ahmed Cissé data ndeyam yaa ngi may dégg na ma ñëpp bàyyi man soxlawuma kenn maa ngi baax est-ce que dégg nga li ma la wax enough is enough il faut que ça cesse man kenn du ma chantage yaa ngi may dégg Cheikh Ahmed Cissé moo toj la fal ndeyam yónnee ma ay audio di ma chantage man Cheikh Ahmed Cissé data ndeyam su taxawee ma taxaw ma chantage ma lekk la fal ndeyam moom xam na loolu ñëw ne sama kër di ma dunguru ma may ko man dinaa dem Cheikh Ahmed Cissé di ma may Cheikh Ahmed Cissé dafa ma mën a may man wala moromu Cheikh Ahmed Cissé dafa ma mën a may xoolal yawaate bi man bokkuma ci loolu man du ma ragal man kenn mënu ma toj cottu ndeyam chantage sama audio génn na et après ki ma ko seqal baalu naa ko ak publiquement le reste je le règle moi-même man ama real nigga ku ma dépassé ma teppi sa data ndey nañ ko yóbbu fu mu eggul gis nga fii kenn gënu fa réew kenn saay xoolal dama commencé sonn te ay doomeeraam yu tekkiwul cottu ndeyam di ma yàpp amul ko ci lekkul sama xaalis man Malick Naar am na kon koo xam ne benn doomeeraam mu na ma jox cottu ndeyam lii dafa commencé ëpp seen data ndey maa ko wax man Malick man dama defal ndànk. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te woo